أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi yéen bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil ci seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci turu yàlla boo xam ne mbokk yu bari dañu koy faral di laaj lu bari mbokk yi turu yàlla bi mooy xayyul xayuum di turu doy waar turu yàlla bi képp koo xam ne teelu nga vidéo te defe ko niñ koy waxee incha allahu rabbi lii di wërsëg dina la yomb te lii di kàttan di nga am tamit bu baax a baax a baax mais yaa xayyu yaa xayuum ñaam yoon wu am solo woo xam ne moom lañu fas yéene indi ànd ko ak yéen waaye bali ñuy gën a sore ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom lu mu gën a yaatu rek ci la gëne yow yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi yittewoo garab yi kàttan mooy garab yi mos xamee ñu leen di xamante disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñul garab gi mos xam dafay yokk kàttan dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan njëriñul kese la képp ku koy too mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo man di nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi xanaa kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey mooy xayul xayuum bi di secret bu yéeme képp koo xam ne yaa xayu yaa xayuumu mën nga ko bindulu 174 saafara njëkk boo noppee nga fexe ba saafara si nga wut juróom-ñaari doomi kooraay nga def ko ci ak parfum bu neex di ko jëfandikoo boo paree ci loolu nga fexe ba waxtu woo jullee ba pare nga wérdu yaa xay yaa xayuum 174 boo noppee nga teg si alif laam miim allahu la ilaha illa huwa xayul xayuum juróom-ñaari yoon incha allah rabbi suñu borom dina la defal ak wér te dina la defal wërsëg maa kon lii lañ amoon yéene partage ko ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu